sëriñ bi nag dafa dogal ñëpp ngànt wutal ñëpp aw lay mooy dafa njëkk doon Cheikh Ahmadou Bamba boo koy xool ci mu doon Cheikh Ahmadou Bamba ami waajur na ñëpp di Sëñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara ami mag ami rak ñu mën ko màndargaal ci barab sàngam la gane àdduna barab sàngam la dëkk fii lañ ko mujjee gisee fii lañ koy siyaara loolu ci insaaniya ci nite foofu da nga ko fi classé ne Cheikh Ahmadou Bamba ngi waaye loolu ba mu ko doonee da caa wuteeg ñëpp ci loolu rek da caa wuteeg ñëpp ndax bu dee jàng na ni ñuy jànge waaye bokkut ak ñoom nuñ jànge ndax fa nit daa toll ba jàng moom ba mu fa tollee fekke na moo toll ran sëriñ bi ci raw wuute gi mu wuuteeg ñëpp dafa taxoon ñu jàpp ne du nit ndax du am lu ko naqari du def li gone yi def wuuteeg ñëpp ci lépp rek laa wax ba ñoom dañoo mujj defe ne ku fi joox la waaye du nit bañ ci jaaxlee ba mu am ñeenti at Tafsir Mbàkke Ndumbe mii maamam ba ko soxna Asawalu lépp ne nañ ma ko jox bu ma ko téyee tuuti danaa xam nit la wala du nit ñu bàyyee ko mu yóbbu ko Jolof waaye ay weer la ko téyee rek bi mu laata am juróomi at mu dalal ko waaye bi mu gisee ne lu mu ko dalal du ko laajaat da koy mokkal yi nu rafet a gaaw mu xam ne kii daa wuuteeg nit ñi ci geneen anam waaye nit cooy yii la borom xel mu rafet la juróom-ñaari at yi nit war a dal fa la suñu mokkale moom te ba muy mokkal bay beqee ka bind kaamil fekk ne mu tàmbali njàng ma moom comme fukki atam ak ñaar fukk ak ñeent fekk ne lu nit di xam mu xam ko ci zahir nga xam ne ba muy taalif weesoru sennoos muy Mawaahibul Xuddoos boobu fukki at ak juróom benn jëm juróom ñaar lay toll sëñ Mor mii waajuram ba mu ko gisee da ko ne man Sanusi bi may jàngal samay donga lii nga bind moo ko gën a leer dama koy bàyyi tey jàngale sa téere bii ba jàngale ko leen ci ak njabootam kon boo xoolee ci wàllu insaaniya rek sëñ bi ci nite xuusoo ci baatinam ak mbirum biiram foofu rek dafay raw kuy nit foofu rek dafay dox doxin woo xam ne daa jaaxal ñëpp